bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës seen. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. histoire bu am solo bu yéeme mi ngi nii ñu leen di bëgg a nettali di ñaan ngeen teewlu ko. kii nag mi ngi tudd Momar, mi ngi nag doon ku góor koo xamante ne dafa am soxnaam ak ñetti doomam. ñu doon famille boo xamante ne dañuy dund ci jàmm, nekk ci jàmm. ki nga xamante ne moom mooy Momar, moom sax amam demewul noonu, waaye saa yoo xamante ne dem na liggéey lu mu am day indi ci kër gi defal ki nga xamante ne moom mooy ay doomam. góorgóorlu na ba ay doomam mooy fay seeni jàng, di ci góorgóorlu kem kàttanam ci saa yoo xamante ne xëy na dem wuti. boole ci it soxnaam si it jàpp ci beneen boor di ko jàppale ci kër gi, ndax lépp daanaka moom dong mënu ko woon a def. mu boole ci lu mu am daldi indi ci kër gi. ñu yor seen kër goo xamante ne kër gu neex la, ñuy dund gu neex gu ànd ak mbégte. su doom yi feebaree mu daldi faj. su fekkente ne it manqué nañ ay yére te bëgg ko, wala kenn képp ci ñoom koo xamante ne bëgg na dara rek bu ko waxee mu daldi ci taxaw kem kàttanam. wala su fekkente ne it amu ko, seen yaay daldi koy wut daldi leen koy jox. ñu nekk ci loolu, waaye ki nga xamante ne moom mooy soxna si yërëm na kii di Momar lool. fu mu toll da daan ñaan yàlla Momar am liggéey bu baax a baax boo xam ne dina leen ci gën a mën a teral, ndaxte jàmbaar la joo xamante ne nangu naa sonn waaye amul doole. ndax jàng na ba am ay diplôme am waaye nanguwuta, waaye mënta am liggéey. bi muy am liggéey sax nga xamante ne dafa dem ba mu yàgg, liggéey bi nga xamante ne am na ko, kii di soxnaam moo fexe góorgóorlu daal di koy lijjanti. bi mu ko lijjantee nag mu tàmbali du liggéey, waaye nag mu doon ku jàmbaar ci fi nga xamante ne moom la doon liggéeyee. mu dem ba yàgg nag ñu daldi xam ne kii nga xamante ne moom mooy Momar jàmbaar la te ko am compétence la ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ ko jox ci entreprise bu muy liggéey. ba tax na daanaka ñu yokkal ko ay garaatam, yokkal ko salaire am, mu tàmbali di am xaalis bu bari. ñu jox ko oto ngir liggéeyam di gën a mën a gaaw. saa yoo xamante ne xëy na dootul nekk di dugg ci ay oto di ñëw di liggéey si. te loolu lépp ci ndimbalu soxna sii nii la fexe dox ay jéegoom ban jël ko ci entreprise boo xamante ne dina fa mën a liggéey. fi mu ne nag Momar nekk na nit koo xamante ne ak dundam daal dinay sensé. fi mu ne léegi saa yoo xamante ne day liggéey si oto lay jël, suy wàcc it otoom lay yóbbu. nga xam ne fi mu ne nag dundam sensé na complètement. waaye nag bi dundam tàmbalee changé, nga xam ne kii di Momar yor na oto, saa yu weer jotee xaalis bu weex tàll lay fayeeku. mu daal di tàmbali nag génne ay tànk yoo xamante ne kenn xamewu ko woon. daal di tàmbali nag mel ne soxnaam da ko rayal ab taawam, daanaka faaleetu ko mook ay doomam. lépp lum leen daan defal rek defalatu leen ci dara. moo leen daan wutal luñ sol, di defal soxna si lépp lu mu bëgg, waaye léegi faaleetu leen. soxna si it di muñ loolu, continuer yor ki nga xamante ne moom mooy ak njabootam ci la mu nekkoon di ca liggéey, di ca dàq wërsëgam. Momar da daan teel a ñëw, di teel a xëy, di teel a wàcc, waaye léegi saa yu ko neexee day guddee wàcc, wala su ñëwee sax léeg-léeg mu génnaat ba kenn xamul ban heure lay ñëw. léeg-léeg bu ko soxna si laajee mu ne ko dama am sama yitte di ko doxi. soxna si nag jaaxle na ci loolu lool, ndax daal moom soppiku gu gaaw gii lan moo ko waral daal xam naa ne ëlëm na bopp bi. doom yi sax dañ ko daan laaj ki nga xam ne mooy seen yaay, di leen xamal ne ko ñun de sunu papa nii mu soppikoo daal yaay jaaxal nañu. fekk seen papa fi mu ne tàmbali na nag, kii di Momar comme mi ngi ci beneen bi, yor na otoom, fu ko neex lay dem, lu ko neex lay def. mu tàmbalee dugg ci jigéen ñi. saa yoo xamante ne weer dee na du def lenn lul xaalis bi mu yor mu jël ko taxawaalu ji ko ci jigéen ñi. am na nag benn jigéen bu rafet boo xamante ne moom la bëggoon. daanaka saa yoo xamante ne weer jot na
xaalis bi li ci ëpp moom lay jël di ko neexalee su wàccee lu ci bari moom lay àndalee lépp loo xamante ne bëgg na ko ak lu mu ko mën a laaj ci xaalis mu jox ko waaye it bàndu na ne waa këram faaleetu leen. kii di soxnaam jaaxle lool léeg-léeg sax bu ko ci yàlla xiiree du fanaan si sa ëllëg sa bu ñëwee bu ko soxnaam laajee mu ne ko liggéeyam moo laajoon mu fanaan moo tax mënta ñëw. kafatut ak jabaram kafatut ak ay doomam waxtaan ak ñoom saa yoo xamante ne dem na ca kee nga xamante ne moom la nekk wala ci jigéen ñi nga xam ne ñoom lay nekk di taxawaaloo lépp luñ ko laaj mu daal di yëkkati joxe di kaf ak ñoom di reyandoog ñoom ndaw sàmba alaar. léeg-léeg bu demee ci famille doxaani gi di leen xamal ne soxnaam daal moom mokkul te soxnaam dafa salte léegi dafa màgget lu ne la fay waxal soxnaam waaye nag fàtte na ne daanaka ba muy metti ak li tax mu am lii lépp daanaka ci ndimbalul soxnaam la waaye soxnaam sax xoolul yooyu yépp doon nit ku baax nangoo muñ. benn bis ñëw na fi nga xamante ne moom mooy ci kër gi soxnaam si daat koy woo ngir waxtaan ak moom daat koy laaj daanaka soppiku gi mu gis ci moom léegi ak ni mu mel daal jaaxal na ko ngir di ci waxtaan ak moom waaye kii di Momar tegalu ko ci lu dul su fekkente ne nekk gi nga nekk ci kër gi sax dalaa neexatul wala comme ci kër gi ngay nekk di lijjanti li may def ak lu ma dul def te sa yoon nekku ci man may naa la sa baat nga génn sama kër daldi may abal te ànd ak sa njaboot. waaye it booba xam naa ne dund gi muy dund neex na ci moom lool ngir mu gën a mën a yaatu di nekk ci biir këram di gën a mën a def ay njomme ak lu ko neex. soxna si daldi ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay doomam daldi dem te doyloo yàlla góor-góorlu moom soxna si di nangoo liggéey nangoo sonn di dunde aw ñaqam. daldi wéy nekk ci am commerce am moom doon def waaye yàlla tijjil ko ci ay buntu yu baax a baax a baax. kii di Momar nag bi mu demee tuuti entreprise bi nga xam ne fa la nekkoon di liggéey ngir di fa am teraanga jooju yépp daldi mujjee daldi am ay jafe-jafe ba dafa daldi mujj daldi daanu nga xam ne oto ba mu yoroon moom ak yépp dañ ko daldi mujj jël jaay ko fekk ne liñ ko daan fay xaalis bu bari yépp daanaka daawu ci denc dara daka daan jël lépp ngir di ko taxawaaloo mu daldi tàmbali toroxtaange daldi koy dugg nga xamante ne jigéen ñim daan fréquenté ak kim ci gënoon a bëgg daan ëpp lu mu koy fréquenté di ko defal lu nekk bañ demee ba xam ne kii yoratul dara lépp loo xam ne bëgg nañ ko wax ko mu leen di xaarloo tey ak suba ñu xam ne kii bu njëkk buñ daan wax ak moom dara daanaka du taxaw dañu koy jox ci saasa léegi mu ñuy xaarloo tey ak suba. wane ndaw si mu daan ëpp lu muy fréquenteel ak di nekk ak moom ak di ko jox xaalis bu bari xamal ko ne ko dafay daldi bëgg a ñëw jaar fa ci këram yendu fi daat fi añi mu ne ko sa tànk bu mu jaar ci kër gi te man nag pare naa ci yow man moom nit ku yorul dara duma ànd ak moom. Momar daan ne ko ak yow li ma la defal yépp lii nga may fay mu ne ko waaw sàmba alaar bu bon bi xamoon nga ne loolu dina la dal kii moo goree di. Momar daldi jaaxle bépp jigéen boo xamante ne daan na ko wër mu daan jël àllam di ko may gisatu ci kenn faaleetu ko amatul benn liggéey mu daldi dellu ca na nga xamante ne na la meloon wala nu ko raw amatul dara moom dong mu wéet këram daanaka ñàkk na ay soxnaam ay doomam nekkatu fa soxnaam si nga xamante ne nag bàyyi woon na ko faaleetu ko guddi ak bëccëg daan ko toroxal commerce mi dox lool ba mujj gi sax muy dem ay Dubaay di wuti ay bagage ak a ñëw bëggaat na ngir dabuwaat soxna soosu ngir nekk ak moom waaye fekk na lu béy wéy mbuus. mu doon histoire bu doy waar boo xamante ne lii nañuy wax nag naan woor képp koo xamante ne def nga ko ren ba déwén mu jig la dan la koo jiiñ waaye du yow. kon nani rafetal waaye ànd ak jigéen ba nga amagul dara nga dem ba am daldi na ko fa ñukk sànni ko fa dem di wëri ñeneen moroomam jël alal ja di leen ko jox te doo ko ci defal dara xam nga ne loolu ñaaw na te bari na ñu koy dund ci jamono jii. nit boo ko takkee ba indi ko ci kër nanga ko fonk te wormaal ko te dimbali ko lépp loo am nga ko ciy defal loo am bokk kook moom yàlla sunu borom day yokk sa wërsëg waaye su fekkee da ngaa nekk ak jigéen ba ngay
ñàkk a man nga dem ba man ne ko fa ñukk jàpp ne dana la jigit yaa ngi nax sa bopp. kon nañuy rafetal tey fonk jigéen ñi ñu nekkal. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tëx te na tëx ndax tax mu wax dox ba nax baa ñépp dégg na ma.